ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. kenn nag borom taa fara Mariam moom ñi nga xam ne moo ñu jox ndigal lii moom Cheikh Amadou Mountakha moo ne ëllëg yomal xiyam yàlla ak yonent bi bu mu teewee borom Tuubaa aji màgg yi teew ñu woote moom wàcc leen ko wuy ci Sëñ Tuubaa daane nag moo ma doy man Mountakha te dara mënu maa doy du lool kon moom ginnaaw bu ñu ko ñaanalee mu gën a yàgg te gën a wet di ko sàkk ci mbooloo mi ñëpp ñaanal ko moom Sëñ Mountakha ndax bu fi yàggee rek yëpp baax ndax sagu yoon wi la Sëñ Mountakha surub sag la di sagum ahlu xasida ndax ahlu xasida buñ ñemee tey ba kenn tegu leen ay baat di leen wormaal borom Tuubaa mi ngi ko jaaree ci kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax ba mu waxee ne ci xasida yi rek moom lañ mën a am sëñ ba léegi ci lañ am jàmm kon yàlla na fi yàgg ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey bii ginnaaw buñ siyaaree mbokki taalibe yi nuyu leen kenn ku nekk ci yitte ji ak mboolooy ahlu xasida yi nga xam ne ba ñu tàmbalee liggéey ba tey kenn amul jàmm kenn ku ci nekk yaa ngi koy waajal yaa ngi koy fàttaliku di jël sa alal di ci def di ko laaj di xool fi liggéey bi toll kenn ku nekk def ko muy sa yitte ndax li waral mooy yitte Sëñ Tuubaa la mooy weeru safar ndax borom Tuubaa nee na sama mbég mooy màggal yi te mbégum borom Tuubaa moom la ñëpp yi tàkk te kenn xam fu mu nekk moom mooy mang ca weeru safar fataxta baaba sukki fii sahri safar tayabta nafsi duuna durrin aw safar muy mbégum sëriñ bi bis boobu bii kenn ku ci nekk di ci feeñal sa yéene mboolem kuréel yi nag la ko dara ci waa kuréelu ahlu xasida bëgg borom Tuubaa ci njiital sëriñ Cheikh Sylla sëriñ Mot Laa Kébé ñi àndal ci liggéey bi ñoom ñëpp it ci taxawaay bi gis nañ liggéey bi sëñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ne lii mooy ci suñu jëwriñ Minanul Baaxil Xadim wa ik fi nii moom it ci taxawaay bi ci liggéey bi sëriñ Cheikh Thioune bu Njaaréem nga xam ne moo nekk ci sant bi moom it toorikàlla sëriñ Cheikhouna Diop sëriñ Fadilou Diop xasida ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa taxawaay ba nga ko dalee tàmbali ba jamono jii te dara waralu ko lu ñun ñëpp ànd ngeen ànd yéeganoo Sëñ Tuubaa rek kon yàlla na borom Tuubaa békki nu ci doolee xasida yi waaw kon ñi nga xam ne it tudd nañ leen ak ñu tudd ñëpp rek ci cant gi ak bàyyi xel gi waaye nag bu ñu gisee liggéey bi xam ne lii du benn mbooloo mu dul mbooloom am lu xasida mboolem ku yor jukki di ko durus di yëg Sëñ Tuubaa yaa ngi ci biir mbooloo mi ndax mbégteem Sëñ Tuubaa moom kenn ku ci génn amut ñëpp ci bokk waa ahlu xasida Nuuru Daarayni bu ñiital sëñ Modou Sey ñoom it noonu sëriñ Cheikh Sylla moom sëñ Hamsatu nga xam ne moo jiite sécurité bi nga xam ne ñu doon sécurité mbooloo mi sëriñ Ba Seck nga xam ne moo ko fi teewal moom it maa ngi ñaanal ñëpp ñaanal ko ndax dafa am ndog waaye ak cant borom Tuubaa la moom sëñ Cheikh Sylla moom yi ndax biñ jógee ci bisu xasida bi ba ca suba ga lañ doon tekki baas yi mooy baas yi xel comme baas yooyu am weñ bu jógee ca kaw daal dal ci ndigg li mu am ci ak rëq-rëq na ko ñëpp ñaanal ndax sëñ Amsa dem na ba ca kër gi sax seeti ko wax ne loolu yi xéewal boobu suñu tàggaxal la kon na ko ñëpp ñaanal borom Tuubaa dolli ko wér ak kattan moo ne daaw ñii la ànd ak ñun liggéey bi ren ji it noonu kon sëñ Bassirou Seck ak ñi ànd liggéey bi ñëpp toorikàlla waaw kon ñun ñëpp sant na leen waa Hizbullahi kenn borom Tuubaa ci njiital sëriñ Cheikhouna Diop nga xam ne ñoo yoroon wàllum cant ji ñoom it toorikàlla mënuñoo lim ñëpp waaye daal suñ tuddee ahlu xasida ñëpp dugg na ñi nga xam ne ñooy seenub xaadim di leen nekkal ci naaj bi di leen liggéeyal ngir di waaj bis bi mooy waa daara ëtt waxtaane borom Tuubaa muy mboolem waxtaane màggu sëriñ bi ak mbiram te loolu itam mbooleem koo fi gis ci biir liggéey boobu la bokk muy waxtaane sëriñ bi ak waajal bisam bi donc mosuñ ñi te amul leneen dañuy dajale waxtaane borom Tuubaa suñ te noppee waajal bisam bii loolu mooy yitte daara bi te murid yépp ci lañ bokk di ciy gis Sëñ Tuubaa ñoom ñooy nekk bopp ba di waajal bis bi nekk seenum xaadim loolu ànd ko mbooleem fu ahlu xasida nekk kon duñ leen wax jërëjëf waaye nag noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa dina ko gën a mën loo
ndax lii moo war buñ ko defee ak buñ ko defut. dafa am bis ca Njaaréem borom Tuubaa dégg am tëgg mu tar fekk booba sunu maam Sëñ Isaa Jenn mu baax ma borom ñenn ak lagan ma nga fa woon mboolem mag ñi bari ña nga fa woon sëñ bi daal di jékki-jékki daal ne ana loolu lu mu doon ma ngi ne ko Mbàkke loolu dafa nduru am tëgg sëñ bi daal di dënn ba yàgg daal di mooñ daal di ñooñu de loolu ñuy def yéen ñii la waroon muy fasakatu ba jaxaar cant gi nii cant ba yëngatu yéen la waroon sëñ Tuubaa wax loolu loola mooy kon yëg gi yëg sëñ Tuubaa di ko sant loola mooy lu nu war mu dégg nga moo sëñ Bay moo tax naan ko foofu la sa yére daa booy waaye kañ ya kañ na di la way ku daane mbëriyee mata way ku daane wun mëtta wayal seexi gànnaar yu Kajoor ñëpp ñi ngi naan la yaa di góor kenn sikkatul na yaa di góor ba nga defee lu koy defut ne ko yàllaa ngi naa la jërëjëf yeneen bi naa la jërëjëf sëriñ si naa la jërëjëf yaaram gi jëf nga jëfi góor ne ko ku yàlla faddi sa géwél yeneen bi faddi sa géwél sëriñ si faddi sa géwél ku la way du la soxal kon way Sëñ Tuubaa di ko tagg ak di ko sant comme ñi ñu koy defee loolu moom daawul ñëpp dégg nga moo tax yaa ngi dégg Sëñ Bay naan ko yow Sëñ Tuubaa malaayka yi sax dañuy fekk ngi sa jëmm yi malaayka yi dañuy fekk waaw sa mbind daan na waral saytaane fekk ko daw yeneen bu tedd ba mu ñës la xaras jaayoo waaw sa mbind daa tax malaayka yàlla yëpp di bëgg waaw di tudd yàllaa ka sàmbaal teg ca nag jaayu kon jaayu bi Sëñ Tuubaa moom bu ko nit ñi defut malaaka yaa ngi koy def dégg nga nee na yàlla damaa sant ba mujj gi malaayka yi yéemu ne yow yàlla kii ngay sant ko mu yàlla leen Ahmadu Bamba ñu ne ko yàlla jox ñu ndigal ñu siyaare ko sàkkari ni rabbi hinda jundihi raamu siyaarati mahan min hindihi kon ku am jom sant Sëñ Tuubaa ñi naan sant Sëñ Tuubaa sëñ Ibrahima Jóob Almasri dafa wax ne sant yàlla sa ënk sant Sëñ Tuubaa am daan ne sant dëgg Sëñ Tuubaa mooy sant yàlla fa sukruhu huwa sukrullahi xaalixina wa askaru naasi man li cheikh ak sakara dëgg sant yàlla mooy sant Sëñ Tuubaa ki dàq sant yàlla mooy ki dàq sant Sëñ Tuubaa na ñëpp wax jërëjëf di borom Tuubaa jërëjëf di borom Tuubaa kon liggéey bi lépp sant Sëñ Tuubaa la mu mel ne ren jii mooy juróom-ñetti at yoo xam ne def nañ ko muy 8e édition liggéey bi nag ni mu tudd mooy mbooloom waa ahlu xasida ñoo daje di teertu weeru safar séentu wuñ de séentu kenn ku nekk man nga ko fan ko man nga ko sa kër ndax asamaan si yaatu na waaye ñun séentu wuñ dañuy teertu ndax weeru safar day weeru màgg di gan bu rëy ndax gan gi nga xam ne moom la borom Tuubaa tànn ba ne ci la tukki bu rëy bii ñibbisi ji defal ñu ci li ñuy defal wax ne wenn weer tiimu ko weer woowu waruñoo toog nun waa Tuubaa bàyyi bañ ne tay la ñun ñëpp ne selaw mel ne dara xew loolu mooy lan am déet te moom borom Tuubaa moom yi mu wax ne ay weerama di nu jàngal nee na weeru koor mooy weeram ak weeru gàmm ba wax nañ ne su doon jub si borom Tuubaa day yokk ak tabam du ma delloo laaj lay tudd foo ko fekk xar kanam ngay benn muy loo ko laaj mu jox la ko naan ndax danga koy waaje weer di maanaam di bind ay xasida di ko way ba noppi di ko bëndal ay teen soo demee njëriñ am na teeni Ramadan nga xam Sëñ Tuubaa da koy bëndal ay teen ngir fonk weer wi muy weeru koor di ko jëndal ay lal ngir weeru koor àgg ci naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madad ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadad kon borom Tuubaa moom mii nga xam ne moo wax ne lii weeram muy weeru koor noonu la koy teertoo waaye weeru koor wi nga xam ne daa dugg ci biir safar gi ana moom su ñëwee mën ko war a teertoo moom borom Tuubaa weeru gàmmu noonu nga soo demee wakkaan xàq mu naan sëhril amaani mooy weeru kóolute sëhril amaani wal munaa tey weeru xéewal wal faya daal moom weeru koor waa Sëñ Tuubaa ne nag weeru koor li muy màgg mi ngi ci biir màggal gi nee na weeru gàmmu li muy rëy nga xam ne leer Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo ci wàcc min nuuri afdalil waraa la muy màgg nee na mi ngi ci biir màggal gi ah weeru koor la ko tax a màgg kay mooy alquran moo tax xayru min alfi sahri tanazzalu inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin alquran tax loolu rëy Sëñ Tuubaa daane nag ki wàcc alquran moom ko moo wàcc ci weeru safar mooy yàlla subhaana man liya tajalla fii safar sannata jay sasin waxittu saa safar yàlla mi yàlla te def ni moom def ni moo wàcce la wax
ci man dikkal ma ci weeru safar waxtaan waa tax tukki bi am ma tukki ñëw ngeen jëriñ moo tax nag ñu ne gis nanu borom Tuubaa wax na ni yéen de loolu tubaab bi tuddee fête indépendance yéen a ngi ko amee ci sama bis bii muy weeru safar muy màggal léegi bopp saahir si ndax lu am saahir am na baatin bopp saahir si tey su ñëwee nañ koy waaje 31 décembre 24 décembre yéen ñi dëkk Ndakaaru xam ngeen li may wax su dikkee gis ngeen ni ñu taal mbedd yi gis ngeen ni ñuy peinture garab yi di wut ay pétard di ko taal lu ne ñu ndax lan feer boo xam ne feer tubaab la tubaab ñun moomuñu ko safar ñu mën cee daj loolu te ñëpp di ko bëggee kenn waxu ci. ak 4 avril. dañuy dox. dégg nga dañuy dox nga gis nit ñi di ci fere seen arab dégg nga di ko maanaam di ko woote ngir ne feet la bisu feet te tubaab yi moom loolu ah waaw borom tubaab ne yéen bis bii laa dajji seen jëng ñuy xoole ndax borom tubaab moom dañoo jëral la tudd waay koo xam aada ne Mahammatil Muxtaari Sayyidina loola kay nun lay jàngal ak bëgg ci moom Sëñ Tuubaa su naan weeru ko dama koo fonk ñun ñii lay jàngal weeram nun ko war a fonke bu naan dama bëgg yonent bi ñun ñii lay jàngal nun ko war a bëggee dégg nga waaw ayca Abdou jàkkaarloo gaay kawe na koor kawe na laylatul qadar fokk na aj Makka kawe na yawma badar kawe na koor kawe na laylatul qadar fokk na aj Makka kawe na yawma badar gàmmoo ki tam xarit gi suñ bënn safar sakka ko rek Tabaski man nee naa la sar kon gis nga loolu borom Tuubaa Sëñ Tuubaa daa wax ne bis bii dafa wax ne jaxalta sayriya fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rasa Sëñ Tuubaa nee na bis bii kawe na ak jaxalta sayriya yow yàlla def nga sayriya sama tukki bii di màggal bi fawqa hajjin moom kawe na ak wa jihaad ak jihaad fil ajri ci yoon wal yumni ak barke wa fi kulli rasa ak jëkku jub màggal bi lu kawe aj kawe jihaad kawe jëkku jub Sëñ Tuubaa defal na ko muy bis bi nun waa ahlu xasida dëkk Touba gii te Sëñ Tuubaa woote màggal bi Touba su ñëwee war noo toog ne sa mel dara xewut kon lii rek la mooy mbégte mi ngi bég ci Sëñ Tuubaa ak yëg gi ko yëg moo dem ba fekk suñuy xol ba suñuy cër mënatu koo téye ñu def nii lii rek moo ko waral waaye nag ci ñaar dong lañ koy teertoo nag weesu wu ko mooy xasida yi borom Tuubaa yi mu bindal boppam wax karaama ci xattu nit yi ak cant jëmmam ji nga xam ne moom cant ko mooy fàtt ci lii dong la ñuy teertoo weer wi teertuwuñ ko ci neneen te nii bu borom Tuubaa teewoon ci saahir nit ku du ko gis ak noonu yi lañ koy defee kon mbooloo mi mbooloom ahlu xasida la tudd kenn la borom Tuubaa waa daal di ëtt waxtaane borom Tuubaa seen jubluwaay mooy at ba at dañuy waajal bis bii muy teertu weeru safar mooy gan la dañ koy teer tey jii da ngeen a gis ku mel ne président su dul ñëw da ngeen dégg ki muy gane ne teertul leen ma sama gan gi suy ñëw dañuy xàll mbedd yi moom doo nga ciy jaar ndax lan ngir dara def yàlla defar waaw kon nag jëmmi weeru safar sëñ Musaa Ka wax ne borom Tuubaa nee budul ko nag demam jii wala xam na saraam te kon day billaahi ñëpp dem niiraan kon nag bis bi nu tee dem sawara bis boobu bii bis bu nu war di bàyyi xel la su ñëwee waxuma noonu waa Tuubaa yëpp addina sëpp yëg ne tey jii mooy bis bi Sëñ Tuubaa tukki woon dëkkam waxtaan ak ñoom sax saa mel ni sax li xidmati waxtaan fii sax bis bi woon su ñëwee ñu koy fiddali moom borom Tuubaa ci jëmmam su weer wi masaa feeñ ci at yi ko fekk sëñ bi day belli di xelli café ak warga di ko séddale mag ñi waa kër Sëñ Masamba di jàng xasida sëñ bi naan ndax yéen a ngi wàcc saa bis bi waaw Sëñ Musaa Ka daan déglul ma wax la bis ba jar miraas ba dese woo dara na koy France moo tax ba bis bu ñëwee maam Cheikh Issa Diène mu baax na daa togg ay xéewal yu bari indi ko ci kër Sëñ Tuubaa borom Tuubaa génn gis xéewal yi daan ne ana lii ñu ne ko Cheikh Issa Diène de moo ko fi indi sëñ bi ne wóol leen ma ko
ba mu ñëwee xam nga lu ko Sëñ Tuubaa wax déglul de kii saa jenn man ngay njëkkante ak sa man ngay njëkkalante ak sa bés bi man ngay njëkkante ci sa bés bi Sëñ Isaa ne ko déedéet Mbàkke xanaa ko dama lay teeral la sa gañ ñi mu ne ko xëy saa day bis bi ma woote muy màggal gi des na tul sama déndu Tuubaa am mbooloo danañ fa teew di fa wuy si te mbooloo moom mi ku dul man mi ko woote ak yàlla mi tax ma woote ko duñ xam nañ toll moo tax ñi bañ nit ñi màggal si nañ dal Sëñ Tuubaa ruuy la moom ak xol yi waaw ruuy xol yi la moom rawatina jëmm yi kon saa yoo soxlaa xol yi ak ruuy day ñëw moom ko tedd kon bis boobu yi rek nii rek la muy feeñ ko ci mbégte ak bernde waaye nag ñi ngi ko amee ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dem ba ca moom leeral ko nun kat dañuy waa ahlu xasida te weexu donc te lu ñu def ñëpp ne ñoo ko def nu bëgg kat Mbàkke yow mi nga xam ne yaa toog fii di suñu kilifa liggéey bii ñu liggéey Sëñ Tuubaa loolu ñu ngi ko ci dégg kaddu yu nekk ñu ngi ko ci dégg nu bëgg nag yow nag nga jox ñu ci ndigal baa nga bañ ñu ci jox ndigal soo nu joxee ndigal ñu wëyal ko soo nu joxul ndigal ñu yemale ko fii ndax sa ndigal dong nu dégg Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne lii ngeen di ñëw def jërutoon ngeen di ñëw sax ndax ba ngeen ci nekkee rek laa ci dëkk daan ne liggéey bii li leen ci dugal mooy bëgg ngeen bëgg Sëñ Tuubaa rek daan ne bëgg gi ngeen bëgg Sëñ Tuubaa moo tax ngeen def lii daan ne te loolu taw fii xam la mu leen ko defal daan ne kon man nag Mountakha ànd naa yéen ci sama xol ak ci samay cër ni la wax kon ci ndigal jërëjëf Sëriñ Tuubaa kon ndigal loolu lañ ci am gannaaw looy itam Seydina Moussa Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou nga xam ne duñ dugg dara ci yëgu ko moom it noonu ñu ànd ko mbooleem kilifa yi ñëw tudd léegi sëñ Cheikh Abdou Latif Baye Fall ñi nga xam ne moo jiite mbale mi nga xam ne moom mooy jëwriñu Cheikh Mountakha bañ fa demee ngir di ko fël la bés bi mu ne ren sax dama cay teew su ma ñëwee ànd ngeen bés bi kon nag yëf yi duy caaxaan liggéey suñu taalum kawe ndax dox gii ñu doon dox di ñëw xam nga lu ñuy fàttali ak lu tax nga koy def mooy borom Tuubaa bis ba mu génnee ci yéen Jolof jël loxo ba teel ba teg ci loxo Cheikh Mouhamadou Fadal ak sëñ Moustapha di dox doxam ba ak alhamdulilah wuti tund jeewal dajeeg noonu ya dox booy mën doon naan assiru ma xam abraari dox boobu mënoon dox dem Kokki dem Louga dem Ndar dox boobu moom la ñu bàkkeelu kii dox ji nga sant ko borom Tuubaa ndax weer wii ci la doxee woon moom Sëñ Tuubaa kon loolu rek la kon lii rek mooy gis bi ku fi jógee na ko xam képp ko lii rek la amul leneen saa yu ñëwee ñu ñëw ci dal sant ci dal defe ko ñu mucc ayib sëriñ bi mbég ñu bég suñ ñëwee fi toog waxtaane borom Tuubaa xéewlu yaa ngi ci biir bari lool na ko ñëpp xam ñu xéewloo ko ñu xéewloo Sëñ Tuubaa kon lii daal mooy màggal gi kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu xaq ñëpp di santal ñëpp suñ mbokki soxna yi noo ngi leen di gërëm baax di leen sant ci taxawaay bi ak dox bi ak seen posture bi kenn ku nekk xam ne na soxna ak waxtu bii waaye nag bëgg Sëñ Tuubaa li si mu taxaw waxoon ne Sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg waaye booy seet sax day mel ne gone yu ndaw yi ak jigéen ñi ñoo ko gën a bëgg loola feeñ na tey kon soxna yëpp ñu ngi di ñaanal borom Tuubaa dugal leen ci biir xasida yi ci nangu ngeen ko nangu mu nangu waale leen may leen tawfiq àddina àllaaxira lay mooy waa presse bi kenn ku nekk ñoo ngi la jaajëfal kon su defee soxna maam Issa Mbacké noo ngi koy nuyu mu mel ne agsi na Ahlu Café ñu ngi siyaare Mbacké Balla ci liggéey bi kon ñu ngi ci ëtt bi lal di ànd ak ñun liggéey bi muy waa presse bi ñoom leen di siyaare baax ñoom ñii kenn lañ ci wum ñoom ñu yëg liggéey bi kenn ku nekk def ko muy sa biir muy sëñ Abdou Samad muy sëñ Fallou Diop KP TV muy xam ne production sëñ Abdou Samad ASC production Ahmadou Sow bu gën moom it taarikal la mooy léegi ki doon wax naan mooy ki doon tàmbali doon wax naan siid yi noonu jàllale ni di jël suñu siid yi nii loolu lu jëm ci Sëñ Tuubaa lu ko jàll siid yi ne ku dul Sëñ Tuubaa maanaam yow sa image saw du jaar ci seenu siid ñoom kon ñu ngi noonu ak sëñ Mina Xadim mi sëñ Xaadim ak ëtt waxtaane borom Tuubaa TV dégg nga ak mboolem ñi nga xam ne seen tur xamuñu ko seen tur Sénégal lépp ñoom it ànd ak sëñ waaw sëñ ba fari waa Sénégal lépp toirekal macha allah foofu rek kon seen bi daal na mel na Sénégal rek kon presse bi itam noo ngi ñaan kenn ku ci nekk am tere boppam di ko teertoo nii
ci barke xasida yi léegi nag dolli ko nag si waaw suñ moo lim TV moo lim naa fi TV waaw xasida boobu moom boobu toorikat waaw suñ kon nag suñ daam seen moom mi ngi nii xam ngeen ne at mu jot day génn bu yees génne woon na fi solution ak seen